xam ne donc def na comme recommandation pour que ñuy fàggu li nga xamante donc contre mooy feebar boobu parce que it feebar boo xamante ni la mu ngi ci ñun ba léegi war nañ ci donc taxaw ay taxawaay pour que masque ak gel donc ñu koy jëfandikoo fu ñu toll ci loolu sax ñu ngi ci gërëm bu baax a baax donc Muxaddamatul Xidma parce que ñoom prévoir nañ bu soobee yàlla distribuer ay masque waaye it ay gel pour que maladie boobu feebar boobu bañ a tasaaroo bu dee lu jëm ci wàllu hygiène opération de désinfection et désinsectisation donc commencé na depuis et fi ñu toll nii lu toll ci juróom-ñett fukk ak ñaari domicile traité nañ ko waaye it service d'hygiène yamul foofu parce que dañuy sensibiliser aussi ñi nga xamante ñoom ñooy askan wi pour que donc ñu fagaru contre maladie feebar yi contrôle aussi denrées alimentaires yi donc service d'hygiène mu ngi koy def loolu en rapport avec service du commerce nga xamante ni fi ñu toll nii donc ñu ngi bu soobee yàlla bu màggal gën a jub si dinañ ci gën a taxaw bu baax a baax bu dee li jëm ci wàllu sécurité muy force de défense et de sécurité yi police gendarmerie waaye dem ba ci sapeur donc dinañ am taxawaay bu mucc ayib jàpp naa ni sax ay renfort bu soobee yàlla police ak gendarmerie dinañ ko am ba tax na donc ñoom comme ni ñu koy waxee donc toujours dañuy monter en puissance du ñu def mukk lu yées li nga xamante ni donc defoon nañ ko par rapport ak édition bi passé loolu sax da jàpp naa ne am na ci loo xam donc ñoom police ak gendarmerie daanaka dañuy liggéeyandoo sax ensemble bu dee li jëm ci wàllu ndox fi ñu toll nii bis ni ki tey am na 5 camions citernes yoo xamante ni mu ngi Touba yoo xamante comité d'organisation bi dinañ ko mën a jëfandikoo bu ñu jógee fii pour man li nga xam ne moom mooy ay bassin yu nekk ci kër yi ñu mën ko root balaa màggal gi di jub si waaye it lii di ay bâche à eau nga xamante ni bâche à eau yooyu mu ngi woon Poroxaan bu soobee yàlla fii ak suba ñoom am na camion bu oto boo xamante ni dañ ko mettre à la disposition de l'OFOR pour ñu mën a jëli bâche à eau yooyu man ko remplir balaa donc màggal gi di ñëw ci lu jëm ci également forage xañ na am na ay forage yoo xam wax nañ ni donc forage yu panne la yooyu moom jàpp nañ ni te ne fii ak màggal gi dina jàmp wante dispositif citerne ak bâche à eau yi dina mën a vraiment fexe ba soulager ñi nga xam ne donc ñoom ñooy pèlerins yi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw ci màggal gi leneen li nga xam xañ na moom lañ ci yokk it mooy forage yi nga xam seen débit dafa wàccoon fi mu nekk nii forage yooyu yëpp relevé nañ débit yi bu dee li jëm ci wàllu Sonaget maanaam affaire nettoyer Sonaget déjà commencé na li nga xam moom mooy activité donc nettoiement yi depuis donc le 22 et fi mu ne nii donc ay dispositifs également bac à ordures dinañ ko mettre en place notamment ci côté grande mosquée mais également fépp fi nga xamante ni donc ay ñuy màggal si dinañ fa daje ci lu jëm ci wàllu énergie maanaam wàllu courant ñaari groupe électrogène prévoir nañ ko waaye bokk na ci loo xamante ni lu toll ci juróom-benn fukk ak juróomi agent yoo xamante ni donc dinañ leen mettre sur le terrain pour que donc lépp li nga xam moom mooy intervention donc mu mën a gaaw soo xam am na ñoo xamante ni soxla nañ intervention donc ñu mën ci jublu ci nu mu gën a gaawee bokk na ci loolu donc extension réseau électrique bi nga xamante ni démarré na mu ngi en cours te extension boobu surtout jëm Ndindi loolu waa donc agence Sénélec yi donc ñu ngi ciy liggéey bu soobee yàlla it mise hors délestage bi donc dinañ ko def branchement provisoire yi aussi incha allahu rabbi donc ñi nga xamante ni sollicité nañ branchement provisoire dinañ ko def ci lu jëm ci wàllu lanterne yi liñ ci demandé woon mën nañu fii ñu toll nii fi mu nekk lu toll 50 lanterne donc mu ngi fii ci Touba te am na yeneen lanterne yoo xamante ni donc ñu ngi koy xaar ci wàllu environnement permis yi nga xamante ni demandé woon nañ ko mu permis donc de coupe de bois permis yooyu disponible na te comité d'organisation bi donc confirmé na que donc permis yooyu donc am na ku dem jëli ko pour que donc ñu mën a am loo xamante ni moom mooy lu jëm ci wàllu mat ci wàllu communication Sonatel mettre na à disposition donc benn ligne téléphonique waaye it def na loo xamante lu ëpp loolu sax parce que am na ay flybox lu toll ci ñaar yoo xamante ni jox nañ ko comité d'organisation bi nga xam ne accompagner nañ ko it ci lu wàllu jëm ci wàllu Illimix pour que donc ñu mën a woote pour li jëm ci wàllu wàccaayu màggal bi globalement daal en synthèse en résumé donc loolu moom mooy li nga xamante ni moom lañ fi doon waxtaanee
ci fi ñu ci toll donc ci wàccaayu màggal gi nga xam fi ñu toll nii mën nañ ni am na ci yoo xamante ni mesures yoo xamante ni def nañ ko am na ci yoo xam nag xañ na bu màggal gi jubsee incha allahu rabbi ci lañ ci mën a taxaw ci jàpp nañ ni donc màggalu Kazu Rajab édition 2024 bu soobee yàlla dina mën a jaar ci jàmm ak salaam yàlla bu ñu mayee kattan dimbali ñu jàpp naa li nga xamante ni état war na ko ci taxaw bu soobee yàlla dinañ ci def lépp lu ñu mën pour que donc benn jafe-jafe bañ cee am ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal. waaw ci tàmbaliment bi dama ne woon ci lu jëm ci wàllu santé laa doon wax donc wàllu santé yi li ñuy wax poste médico avancé bu soobee yàlla am na ci lu toll fukk ak ñett poste médico avancé yoo xamante ni district sanitaire dina ko mettre en place waaye it dina am 4 dispositifs fixes yoo xamante ni donc yooyu dinañ ko mettre en place bokk na ci it li nga xamante ni moom mooy ay wàllu garab bu soobee yàlla dinañ am dotation tey jàpp naa sax donc par rapport ak édition bi passé dotation boobu dinañ ko renforcer ambulance aussi dinañ ko jot ba tax na donc màggal gi lépp koo xamante ni en tout cas soxla na faju bu soobee yàlla dina faju ñu ngi leen di jërë auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalul Cheikh Abdoul Fattah moom Cheikh Mouhamadunil Fadil di kilifa ak màggalu Kazu Rajab di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub kër Cheikh Mouhamadul Fadil ci toolub Cheikh al Khadim mu mën koo def te ànd ko ak moom di yëkkati kàddu ci ndigalam ak ci kàddoom mu jóge ci Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil ñu di ko ñaanal moom it mu yàgg fi ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def ak mboolem ay rakkam ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadul Fadil ak njabootug jullit yëpp di ndigal li bàyyi ko nag ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom alxalifatul am li tariqatil muridiyya ñu di ko ñaanal moom it yàgg ak wér ni nu ko waxee woon ku ne xam na ne kër Cheikh Mouhamadul Fadil këru ndigal la ndax moom dafa jaayoon li mu am ci sëriñ bi lépp jënde ko ak taalibe ba mu njëgg itam mu joxaat ko addi sëriñ bi wax ne kon moom daa bëgg a seey ci biir sëriñ bi fu sëriñ bi jëm rek jëme ko fa loola defe naa firnde ji ku ne gis na ko mu firnde leen ko ci ak xasida goo xam ne gu yéeme la waaye sëriñ bi tontu ko moom itam aaye boo xam ne bu yaatu la bu yéeme fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bi ma kaanu yaamaluun kon pay googu nga xam ne sunu borom fayee na ko Cheikh Mouhamadul Fadil ci loolu yi mu defoon waxtu wu ne muy gën di feeñ loolu mën nañ cee joxe misaal li tax ñu daje fi tey ji muy waajal bis bu tedd bii di bisu Kazu Rajab mu doon bis boo xam ne day bis boo xam ne lislaam yépp ko bokk ndax ci la borom bi subhaanahu wa taala rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa mu doon bis boo xam ne itam ci la ko yéege woon wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha allamahu shadidul quwa du miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa loolu li yonent yi alayhimu salaam di tedd yëpp ak li ñu màgg yëpp daraja jooju sallallahu alayhi wa sallam rek la ko ci borom bi subhaanahu wa taala jagleel te ci guddi gii la woon guddi googu itam ci la borom bi subhaanahu wa taala joxoon sallallahu alayhi wa sallam sëri cëb julli ci julli mooy almaadu diin waaye nag ci guddi googu itam ci la rombe woon mboolem daraje borom daraje yu tedd ya ñu màggal ko jox ko cëram jiital ko qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaayi wa saada fihim wa baana anhum wa siina anhum bada irtiqaayi qad aaba layla qad saba nayla qad faaqa sayla min tilbaqaayi qad jaabi mayri li ahli xayri wa baabi dahri ahli saqaayi Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu nettalil ñu ko ci ay xasaayid yu bari ba buñ koy jàng day mel ne dañoo teew woon rayaan gi waaye guddi gu màgg googu yi nag nga xam ne jullit yëpp ko bokk teraanga jooju ci la amee woon mbégte moomu ci la amee woon daraja ju kawe jooju ci la ko sallallahu alayhi wa sallam amee woon ci la nu sunu borom baaxee nag Cheikhuna Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñuy waajal guddeem googu yi
mu doon bis boo xam ne bis bu màgg la. Cheikh Mouhamadul Fadil it niru bisam boobu yi ndax moo àggaleel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu jumaam ji gannaaw bu ko magam ju baax ji Cheikh Moustapha tàmbalee waaye moo ko doon jiiteel waaye nag moo wooteel Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bisam bu màgg bii di màggal gi nga xam ne ku ne xam na ne mënutoon a ñàkk ci Touba waaye mënutoon a ñàkk ci Sénégal mënutoon a ñàkk ci tam ci Afrique sax laay wala ci àdduna bi ak yeneen yu bari moom yi nag doonoon koo xam ne léppam daf ko bokk nag ñëpp ba tax na bisam bii Cheikh Abdoul Fatah nee na ñëpp a ko bokk. Kazu Rajab dañuy wax ne daanaka jërul sax ñu di ko woote ndax kenn ku nekk da nga ko def muy sa bisu bopp ngir yu bari yi ma jiital kon mi ngi koy fàttali di woo ñëpp wax ne ñaan ñu ñëw teewe si ko te xam ne bisum nangu ñaan la te sunu borom du fi tase yaakaar ndax nangul na Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wa man tawassala bi wasilin wasal te kàttan ak sunu borom ak yërmandeem jombante naag yaakaar yi jaam ñiy tase fii mu di ko tas yaakaar du fi tase kon sëriñ bi nee na ne ñëpp maase ci màggal si te képp ku ñëw loo am ci yitte nga ñëw fas ko fi ndax borom bi li mu yor lu jeex te ku ko ci laaj rek la bëgg bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci jaamu yàlla mooy ñaan borom bi subhaanahu wa taala kon nañ fi tase ñaan yàlla fàttali ko Cheikh Mouhamadul Fadil ñaanal ko ñaanal waa sangam ba di yaakaaram ja di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax ñaan du doy sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la te dafa wax ne saa bu ñu ko tuddee nañ julli ci moom kon mi ngi soññi ñi nga xam ne ba weer wi teroo ba tey ñu ngi jàng alquranul karim sëñ Mahamadul Xabaan mi sëñ bi def jëwriñ wàllu googu nee na moom itam loolu xam na ne sax jëruñoo soññ ndax ñëpp a ngi ci ñu ngi ci waaye ñu ngi soññi ñu njàngum alquran mi daaw waa rabitatul madaris alquraniya lim biñ fi wax ne jàng nañ ko ciy kaamil kenn xamul nu mu toll waaye kër Cheikh Mahamadou Fadil kër yëpp ay daara la kër gu ci ne daara nga fa ñoom jëruñoo soññi ndax ñoom ku ne xam ne ne kon loolu mooy seen wàll ni ko jullit yow yëpp doon defee ak turandoo yeeg ñëpp rek ndax sëñ Fàllu ñëpp ko bokk ni ko sëriñ bi di waxee mu doon bis boo xam ne it kon waajtaay bi nag dañuy sant ci jataay bi préfet di teg ci loxoom ak cant moo ak sous préfet di ñaan mu jottali ñu ko gouverneur mu jottali ñu ko ministre de l'intérieur ba ca kilifa ya nga xam ne ñoom lañ fi teewal di leen xamal ne seen taxawaay rafet na daaw def nañ seen kem kàttan ren itam waajtaay wi macha allah dara desu ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan suñu borom kàttanal nu ban yi nga xam ne yéene nañ ko nu mën koo defee noonu ba mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw mën a ñëw ci jàmm fekk fi jàmm te itam kenn du am benn jafe-jafe waaye sëriñ bi nag mi ngi fàttali ñi nga xam ne ñoo yor daamar yi Cheikh Mahamadul Fadil daana dénkaane ba loolu am na ñu koy wax kotub Cheikh Mahamadul Fadil kon nañ ko nafaraat bu baax a baax a baax nañ ko nafaraat bu baax a baax a baax a baax ndax ku jóg ngir yàlla di ñëw ci bis bu tedd bii yàlla moo yor bakkan ni moo yor lépp waaye lu ne day am sabab koo xam ne nag sa bokk na ci ñi dénk ñu leen war leen a indi kon nañ doolee sabab lu baax a baax a baax di noonu la ñu sante sëñ Abdou Lahad Ka ndax ku ne xam na taxawaayam ni ma ko waxee woon sama yoon ca fan yee dama ne woon moom daa wax yéene boppam waaye ku nekk xam ne diggante Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mooy kiyam ak Cheikh Mouhamadul Fadil waaye kenn ku nekk itam xam na cër bi nga xam ne moom la ñu ko dénk kon taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci bis bi di ko taxaw ci bis yu demee nii sëriñ bi nee na gis na ko bu baax a baax a baax di xamle itam waajtaay ba mu tàmbaleeg léegi mbooloo mi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mouhamadul Fadil yi rawatina ñi nga xam ne ñoo yor wàllu li ñu tuddee taqaafa wàllu culture def nañ fi ay doxalin yu am solo ni ñu ko baaxoo ngir bokk ak jokk ak bokk ak fedd li kóllëre yi nga xam ne ñoom dañ ko seqoon ak Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Fadil ñëpp ko seq ñëpp la seqaloon kóllëre ñëpp ko bokkoon waaye ñoom at mu jot ñu di ko feeñal tànn ay kër dem fa dundalaat kóllëre googee waaye fedd liwaat bokk ga dem nañ kër sëñ Riñ moo roqee Buso ku ne xam ne ni mu demoon ak sëriñ bi ku ne gis na sëriñ bi muy nettali loolu ma doon junj muy njëbbalam googi ba leen ko baax ki woowee wax leen kàddoo bi tedd yooyee ci la Cheikh Mouhamadul Fadil defoon bayt yooyu kon diggam ak sëriñ bi lu yàgg la demoon nañ Louga itam ku ne xam njabootu Njàmbur ni ñu demee ci sëriñ bi ñu def fa bis boo xam ne bu am solo la mboolem ña nga xam ne ñoo kii tase nañ fa bii ci guddi rek lañ jógee Daaru Muxti gii ataytu ilal mi'ta'i fii daarihil mu'ti xasida goo xam ne gu yéeme la gu Cheikh Mouhamadul Fadil defoon ci borom Daaru Muxti waaye ñu dundal fa nag kóllëre gu doxoon diggante Serigne Modou Habib moom ak Cheikh Mouhamadul Fadil démb waxtaan wu am na solo lool maa ngi koy nettali Cheikh Abdoul Fatah Serigne Cheikh Astou Faye moom it dafa waxtaan wu am solo dafa taraanga yu rëy fedd liwaat digganteem ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil ñuy wax ne kon cérémonie officielle bi tam lu am solo la mooy bu ñu màggalee ba ci suba sa lañ koy def bëgg mu xaw a teel ndax
day jege waxtu julli wi te ku ak tabaxal Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu jumaam ji doo noon ilimaan ji buñ koy defal waxtaan ba julli jot danoo war a julli te sëriñ bi wax nanu ne wa afdalul ashyaai salaatuna fi awalil awqaati waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awalil awqaati te lu ko nit di mas di defal ba waxtu julli jot daan nañ bàyyi loola dem joxe ji farata ja moo tax kon ñu bëgg bis bi waxtaan bi xaw a teel ñu mën fa fàttalikuwaat sëriñ bi ni ma ko waxee woon rek delloo ko njukkal loolu rek lañ man ndax Cheikh Ahmadul Fadel kenn mënu ko fay waaye delloo ko njukkal feeñal suñu yéene te bis bi itam moom moo ko waajal ba noppi di sant nag mboolem ñi nga xam ne mën na si doon sant sax waaye sëriñ bi daane rek ñu xam leen ne mi ngi yëg ndax fépp ci àdduna bi mën nañ ne fépp fu mu nekk rek dañ fay dundal bis bi léeg-léeg ñu yónnee ñu loo xam ne dañ naan lii moom xanaa Tuubaa la woon ci mbooloo mu bari ak di ko dundal niñ ko war a dundalee mooy jàng alquran di jàng xasaayid di def istixfaar di def salaatu ala nabi di ñaan di feddali bokk di bernde loolu moom la ñu baaxoo mën naa ne ci àddina bi yëpp dañ ko fay def ci bis bi sëriñ bi nee na kitam ñu nekk ci bitim réew mi ngi leen di xamal ne kat loolu seen bopp lañ koy defal ndax Cheikh Ahmadul Fadel ku neen da nga ci am cër waaye moom yëg na ko kon ci ndigalul Cheikh Abdul Baraka Cheikh Abdul Fatah mi jotali cant noonu di xamle itam ne bis la boo xam ne rek sëriñ bi daal ni ma ko waxoon wax naa ko ci njëlbeen gi ni ñëpp ñëw képp ko am yaakaar wala yitte na nga ñëw te fas ko fii te xam ne sunu borom du la delloo loxoy kese yàlla nañ ci dugg ak bisimillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin te yàgg ko fekke lu bari lool sunu borom bàyyil na fi sunu kilifa yi te may leen wér may leen kattan ci barkeb Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour les préparatifs du Magal de Kazu Rajab édition 2024. Cette réunion d'évaluation est tenue à la suite du CRD qui a été tenu à Diourbel le 9 janvier 2024. Nous sommes revenus sur donc, les engagements qui ont été pris secteur par secteur. Nous avons abordé donc, le secteur de la santé dans le cadre donc, duquel 13 postes médicaux avancés seront installés au niveau donc, de Touba. Mais en plus de ça, il y aura 4 également dispositifs fixes qui seront mis en place. Il faut rappeler également sur ce point que des ambulances seront déployées au niveau de la ville sainte de Touba, où nous attendons également une disponibilité en tout cas en médicaments pour faciliter à l'ensemble des pèlerins peut-être qui seront donc dans le besoin de pouvoir bénéficier donc de soins médicaux. Il faut ajouter donc pour ce qui concerne donc le volet préventif, toujours dans le domaine de la santé, les services d'hygiène ont déjà démarré donc les opérations de désinfection et de désinsectisation. Et au moment où je vous parle, donc 82 domiciles ont déjà été traités. Il reste bien entendu donc une liste de 33 domiciles qui seront traités donc à la suite donc de cette réunion. Pour ce qui concerne donc le volet eau et assainissement, 5 camions citernes sont disponibles au niveau de la ville sainte de Touba. Et dès aujourd'hui, ces camions donc seront mis à la disposition du comité d'organisation qui pourra donc de manière préventive donc déjà remplir les bassins qui existent au niveau des domiciles, mais également les bâches à eau qui seront récupérées au niveau de Porokhan. Parce que donc, les bâches à eau de l'Ofor ont été donc au niveau du Magal de Porokhan, mais ces bâches à eau seront acheminées au niveau donc de Touba dès donc demain. Par effectivement l'aide donc d'un camion qui sera mis à la disposition par le comité d'organisation. Sur ce point également de l'approvisionnement en eau, il faut rappeler que les forages dont on avait signalé une baisse de débit, ces forages ont été relevés et que donc nous osons espérer qu'il n'y aura pas en tout cas de pénurie d'eau, en tout cas pour ce qui concerne donc le Magal de Kazu Rajab 2024. Je dois rappeler que même pour les camions, ce qui a été sollicité, c'est un nombre de 30 camions citernes et un nombre également de 30 bâches à eau. Mais donc en plus donc, des 5 camions qui sont disponibles, l'OFOR a déjà fait une demande au niveau central pour donc, un renforcement de ce dispositif de camions au niveau donc, de la ville sainte de Touba. Pour ce qui concerne la Sonaget, les activités donc, de nettoiement ont démarré depuis le 22 janvier. Et pour le moment, en ce moment, donc, les agents donc, de nettoiement sont sur le terrain pour donc, rendre plus propre la ville sainte de Touba.
concernant donc l'approvisionnement en électricité, 2 groupes électrogènes seront mis à la disposition donc du comité d'organisation par la Sénélec. Mais en plus de cela, donc 60 agents seront déployés sur le terrain pour intervenir le plus rapidement possible s'il y a donc des problèmes qui sont signalés concernant donc le volet électrique. Il faut rappeler que donc l'extension donc électrique, notamment vers vers Ndindi, a déjà été démarrée et les travaux sont actuellement en cours. La ville sainte également sera mise hors délestage, aussi bien donc pour le Magal que bien même donc pour permettre en tout cas aux pèlerins donc de ne pas avoir de difficultés dans ce domaine. 50 lanternes aussi sont déjà reçues et que donc la Sénélec attend d'autres lanternes qui seront déployées donc au niveau de la ville sainte de Touba. Pour ce qui concerne le volet sécurité, aussi bien la gendarmerie que donc la police, mais également les sapeurs-pompiers ont rassuré en tout cas le comité d'organisation par rapport donc au matériel, mais également aux moyens humains et qu'ils déploieront au niveau donc de la ville sainte de Touba pour une bonne couverture sécuritaire donc de ce grand événement. En ce qui concerne le volet environnement, déjà les permis de coupe de bois sont disponibles et le comité d'organisation a déjà pris contact avec le niveau central pour donc prendre possession de ces permis de coupe de bois. Ce qui concerne également les contrôles, notamment des denrées alimentaires, mais aussi donc de l'abattage des petits ruminants, mais également des grands ruminants. Les services concernés, notamment élevage et également les services de l'environnement, du commerce autant pour moi, sont en train donc de mener donc les contrôles qu'il faut pour donc vraiment donc permettre éviter qu'il y ait donc des abattages clandestins ou des difficultés donc que les pèlerins pourront rencontrer dans ce cadre. Pour le volet communication, une ligne téléphonique a été mise à la disposition du comité d'organisation, mais la Sonatel a aussi mis à la disposition donc de ce comité d'organisation 2 flybox et aussi à accompagner ce comité d'organisation en crédit Illimix pour leur permettre donc de bien préparer cet événement. Je pense que donc nous sommes en train en tout cas de bien réussir l'organisation de ce grand Magal, en tout cas le Magal de Kazu Rajab, édition 2024. Et j'ose espérer que nous ne rencontrons vraiment pas donc de difficultés parce que l'État en tout cas déploiera tous les moyens qu'il faut pour que donc cet événement se passe donc dans de très bonnes conditions. Je vous remercie.